Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. waa ji daal so yaboo rek ñu ne njuur la sant. moom nag nee na daa sonn ci àdduna ba tax rek mu bëgg a xaru. mu yéeg ci fukkeelu étage daal di sànni boppam ba mu sànni ko nag ca la ñàkk bakkanam. waaye li jiitu rek muy xaru bindoon na benn lettre daal di wane ni sonn ci àdduna rek moo ko tax a xaru. mais ginnaaw bu ñu defee autopsie ak ay recherche gis nañ ni naam xaru na waaye nekkul xaru bi mu xaru moom moo ko rey. nekkete ab balu fetal moo ko rey. police daal di nay ibbi enquête am ci biiri gëstu nekkete bal bi ko rey mu ngi jóge ci juróom-ñeenteeli étage daal di dal sa bopp bi. te kat waxoon nañ leen ni mu ngi jóge sa fukkeelu étage ba loolu amee nag ñu dem sa juróom-ñeenteelu étage bi nga xamante ni ci moom la balu fetal ba jóge. waaye bañ fa demee nag daan nañ fa fekk jëkkër ak jabar yoo xamante ni ci xamee nañ leen daal xuloo ak xeex saa su nekk. te bañ daan xuloo ku góor ki danaan xupp soxna ci ab fetal ne daf koy rey. bés bu njuureen jii di xaru tombee nag jëkkër ak jabar jii di xuloo. ba ñuy coow du xuloo nag jëkkër ji daal dinay tiire balu fetal mu tiiree bal bi daal dinay génn waaye fekk fa soxna sax. waaye bal ba daal dinay jaar ca fenêtre ba tombeek boppu njuureen ba bëggoon a xaru. li jiitu muy àgg ca suuf nag looloo ko rey. ginnaaw loolu bu ñu demee tribunal juge ba daal di àtte ni dañ koy àtte ku rey nit waaye nag tayu ko. ku góor ki mu ni moom bi mu daan xuloog soxna si daf ko daan xupp di ko tiital ci fetal gi nga xamante ne si moom la yor rek waaye musi see def bal. daanaka daf ko daan nax rek. waaye ci biir enquête benn waaye daal dinay nettali ne mës naa fekk xale bu góor bii xaru ca kër ga mu jël fetal bii di ci def bal. mu laaj xale bu góor bi ne ko lan moo tax fetal bii nga ciy def bal. mu daal di koy tontu ne ko man de dama sonn ci àdduna te kii sama yaay la te sama papa daa tàmm saa suy xuloog sama yaay rek génnee fetal bii nga xamante ni ci amut bal. mu bëgg cee def bal nag ci luñ yëgut nga xamante ni bés bu ñuy xulooti sama baay bu jëlee fetal bii daal di koy tiire rek sama yaay dee sama baay ñu tëj ko ma des ci kër gi daal di dund bu noobale. nekkete yoo bal boobee mooy rey waa ji. ci la tribunal daal di àttewaat teggi tuuma ci ki nga xamante ni ci moom mooy baay ji waaye nag ñu teg ko doom ji nga xamante ni ci faatu na bis ni ki tey muy njuureen boobee. kon mbokk yi jàngat bi ñu mën a am ci histoire bi fukk yéene say waajur torox say waajur dinañ fekkee fu ngay toroxee ci loodul fekkee. waaye képp ku yéene say waajur teraanga di nga leen teral te di nga tedd àdduna ak alaaxira. ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aljana mu ngi seen tànki ñaari waajur yu jigéen. kon mbokk yi képp ku bëgg jàmm teralal say waajur waaye ku bëgg a torox itam jéem la toroxal say waajur rek. mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bi di SN Production TV di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.